أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا نونغي تي جاي جاري يننت يالله سليمان تي جوتاي ñaarel bi jotaay bu ñëk ba no ngi yamon ci kérok bi hudhud picc mom ñuy wax hudhud te wolof diko wax misin jobbu nga xamne dem na ba gis Balqis muy la reine de Saba ak ña nga xamne ñoy waar waayum ba yépp mu fekk leen ñuy jaamu jant bi mu ñëw xabaar ko Souleymane bind ab lettre jox ko ne ko jox leen ko mu dem tëmbalal leen lettre bi ñu waxtaan buur ba di Balqis waxtaan ak ñoom ñu ne ko yow daal loo def rek ànd nañ ci mu ne leen lettre Souleymane daal ma fi dikkal ne ma nañu ñëw jébbalu joxe suñu bopp daal di yónnee Souleymane ay cadeau Souleymane it daal di wax ñu andi cadeau yi ne leen man kenn du ma ger kenn du ma jënd ak ay cadeau ndax li ma ci am moo ëpp li ngeen ci am li ma yàlla joxit moo ëpp li ma leen jox dem leen te toog xaar danaa leen envoyé armée boo xam ne bu ñu dikkee danañ leen not toroxal leen génne leen dëkk ba Balqis xam ne lii duy caaxaan mu daal di ne kon nañu dem ca Souleymane daal di jébbalu ji def suñu allégeance bi ñu nekkee ci yoon wi nag di ñëw Souleymane waxoon nañ leen Balqis dafa amoon benn gàngu naayam mooy arshun azim googu muy wax gàngu naayam boo xam ne gu riche la woon lool nga xam ne xeetu or xeetu pierre yu riche yi xeetu jamaa lu nekk ci taar ma nga ca lal boobee Souleymane daal di wax kan moo ma ko mën a indil balaa Balqis de yegsi kenn ci mbooloom jinne yi ci afaar yi di ne ko mën naa la ko indil bala ngaa jóg ci sa jotaay bi te nee nañ Souleymane jotaayam boobee bu xëyaan ba jant bi génn la fay toog di àtte ak jàngale ba côté midi ba jant bi toll ci digg asamaan si muy côté midi noonu mu daal di dem bu ko defee bi ko waxee ne ko danaa la ko indil balaa ngaa jóg ci sa barab bii maanaam mën naa la ko indil fii ak ay waxtu rek waaye am te biir koo xam ne ko yàlla jox xam-xamu ahlul kitaab la ñu koy wax Asif ibnu Barxiya daal ne ko man de mën naa la koo indil boo xefee bala ngaa xippi fekk ko fii mu daal di dem daal di ko koy indil ca saasa na atika bi xablan yartadda ilayka tarfuka donte xablan yartadda ilayka tarfuka tawil yi bari na ci ñii di ko waxee nu ne waaye daal balaa sa gis di dellu si ci yow am ñu ne ko ñu ne da mooy boo xoolee fa gën a sori balaa say bët a metti rek ma indi la ko am ñu ne boo xoolee fa gën a sori kay ñëw balaa moo yegg si say tànk ma indi la ko waaye mel na ne li gën a yomb rek mooy balaa sa bët a xef maanaam boo xippee balaa ngaa xefaat mën naa la koo indil te loolu mën naa yore maanaa yële yëpp ndax ab bët kat buy xoolee bu commencé yàgg bët ya faw mu xef mu daal di ko koy indil falamma ra'aahu mustaqirran indahu qaala haadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfuru wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim bi Souleymane xippee rek gis toronu Balqis ba mu ne jëmm fi kanamam jógee ko ca réewum Yaman fekk si ko ci baytul maqdis ci xefa xippi mu ne lii de ci ngëneel sa borom yi la bokk dafa mel ne daf maa bëgg a nattu ndax damay sant wala damay xarab wala damay ñàkk sant moom daal ku sant gi njariñ la ci yow lay delloo ku santut it yàlla moom ñàkk koo sant teewut taxul mu wàññi ko dara sant koy taxul mu dolli ko dara Souleymane daal di digle ne toron bi nañu soppi taaru yi ci nekk te def ci yeneen fexe daal ba def ko noo xam ne ku ko xamoon day mel ne dootoo ko xàmmee ba Balqis agsee Souleymane ne nañu ko soppi nan zuru ataxta di am takun mina llaziina laa yahtaduuna ndax bu ñëwee dana xàmmee toron bi wala du ko xàmmee falammaa jaa'at qiila ahakaza arshuki qaalat ka annahu huwa bi Balqis ñëwee ñu ne ko waaw Souleymane ne ko waaw lii daa mel ne sa toron ba la de moom it muy ko muus lool néewut mooma ndax mën na ne mooma fekk ne du moom waaye xàmmee na tolluwaay beeg ni mu toll sañ ta wax ne du moom fekk mooma moo ne daa mel ne mooma de daa mel ne mooma muy tontu bu muus ndax kat li tax mu ne daa mel lu tax néewut moom la ndax bàyyi ga mu bàyyi toron ba Yaman ñëw baytul maqdis ñu naan ko ndax moom la du mën a wax ni moom la li tax sañ te wax ne du moom it kii mu fekk si ab yenent la moo ko ëpp doole ëpp ko kàttan te xalaat na ne am na kàttanu andi toronam bale donte séntuwu ko woon kàttanu
spirituel googu ci ay taalibeem waaye taxut it mu saxal daan ne ko moom la dane moom daa mel ne moom la de wala nuroo nañu de waaw wa ootina al ilma min qabliha wa kunna muslimin wa saddaha ma kanat taabudu min dunillah innaha kanat min xawmin kafirina ci la Suleymaan nag dox diggante Balqiis ak la mu doon jaamu muy jant ba mook aw nitam gannaaw ga fekk laata Balqiis di ñëw Suleymaan digaloon na leen ñu tabaxal ko am njënd mu mag a mag a mag moo xam ne verre lañ koy defaree ci suufu njënd gi booy dox dañoo fexe ba def mu mel ne ak géejane ci suuf ndox nga xam ne xeetu jën yeeg xeetu dawaab yi ne ci géej yëpp dañuy ne ci suuf di dund bu ko defee ñu di ko bu Balqiis bu ñëwee romb day foog ne moom day waaj a xuus am ndox ci la ko Suleymaan ne ko déedéet lii du am ndox am ñoo xam ne nag ay karo la woon karo yoo xam ne dañ koo liggéey karo yoo weex tàll nga xam ne booy xool ci karo yi dafa mel ne am ndox la ndax am na karo yu mel noonu bu ca dox boo ci jógi sab tànk da ngay foog ne am ndox ngay jógi sab tànk mu daal ne ko déedéet bul wogosu Balqiis a commencé wogosu Suleymaan ne ko bul wogosu li ngay waaj a jógi dum ndox ab doxuwaay la rek fu ñuy dox la waaye dum ndox doxal nga ñëw mu daal di jógi tànkam tooyut suuxut mu xam ne jógiwut ci ndox Balqiis nag daal di xam ne nguur ga mu bàyyi gi mu fekk si fii moo ko gën a màgg wogosu googu it am na ñee nett li yuñ ci wax ñu ne jinne yi ci boppam ñoo fiiroon ci diggante Balqiis ak Suleymaan ndax buur bu jigéen buy fekk ci buur bu góor ragal nañu ne cofeel mën na faa dox ba say juddoo fa ca loolu arrangé woo leen ndax yaayi Balqiisa jinne la ci seen xeet la bokk bëgguñ nag muy dem di sëy ak nit bu ko defee ñoom ñaar ñu booloo di leen attaqué ñoom jinne yi ci net sababu loolee rek am na ñuy nett li ne jinne yi ci boppam ñoo bëggoon a wane ci kës ndaw si di Balqiis ndax dañoo wax ne Balqiis tànkee dafa feesoon dell ak ay karaw ngir xeetoo gi mu xeetoo ci jinne yi léegi nag ñu bëgg karawam yooyu feeñ ba bu ko Suleymaan gisee xaw koo seexlu ba cofeel ga mu mënoon a am ci moom wàññi ko ñu fexe ba wog yéreem yooyee ngir Suleymaan gis poojam yooyee tànkam yooyee am ay karaw am ñu ne sax dafa amoon ay tànk yu mel ne tànki daaba comme tànki fas yu demee noonu waaye loolu mel ne lu daayif la lu ci mënta am wogosu na daal waaye mel na ne nag nii alxuraan net li moo gën a wér fala maaraatu xasibathu lujjatan wa kashafat an saaqayha loolu moom mooy li gën a wér li alxuraan net li daf ko foog am ndox daal di wokk ay yéreem loolu moom alxuraan lu leer la ci wax mooy li gën a wér lii net li yi nga xam ne moom lañ ci wax léegi nag ñeeñu bi nga xamee ne dem na ba mook Suleymaan seen waxtaan sori lu bari ci wax yi ci li gën a wér mel na ne Suleymaan takkoon na ko bi nga xam ne nag Suleymaan bëgg na mu dindi karaw yooyu bi mu ko bëggee takk daa laaj waaw lan lañuy mën a def ba dindi ay karaw yu sax ci tànk am ñu ne ko al Moussa mooy rasoir rek xeetu watukaay la Suleymaan daal di maanaam Balqiis daal di lànk loolu daal ne loolu arrangé wu ko mu laaj jinne yi xamal ko ne ko lu mel ne da ngay def genre mbalka moo xam ne day am ndox mu tàng mu dugg ca yor ca tànk ya am na yuñ cay def ba nga xam ne day tax karaw ya wadd nee na mu daal di ne laa loolu de moom mën na ko waaye ñeeñu bi mu roofee tànk yi ci tàngoor wi rek dane mbëggalum yàlla bu nekkee am ndox mu ñuy dugg ngir dindi ay karaw képp tàngee ni mettee nii mbëggalum yàlla nan la war a mel assemblée bi ak ñeneen ñu dul moom ñoom dañoo wax ne Suleymaan takk na Balqiisa ba mu ko takkee it daf koo delloo Yaman jox ne ko delloowatal nga nekk buur tey doxal lislaam weer wu jot Suleymaan dem fa moom daal di koy seeti nekk ca moom ñetti fan daal di dellu siwaat ci tappeem boobu nga xam ne da daa naaw gannaaw ga digal na jinne ñu tabaxal ko fa ñetti pale benn pale ba nekkoon Xumdaan benn ba nekk Saalihin bi siin ak benn yoon wallahu aalam Ibn Isaaq moom dafa nett li jële ci lenn ci borom xam-xam yi ak wax bu mu mën naa bi ne Suleymaan takku ko woon daf ko mayoon buurub Hamadaan daf ko jëloon may ko buurub Hamdaan daal di nangul ko nguuram ca Yaman ne ko demal nga delluwaat doonaat sam nguur daal di tàggat am ngelaw moo xam ne buuru jinne Yaman yi la joxoon ndigal ñu tabaxal ko fa ñetti pale yooyu waaye nag mel na ne li ñu wax ju njëkk ji moo gën a siiw muy Suleymaan takkoon na ko delluwaat ko Yaman ne ko doon nekk fa buur comme na nga fa nekkoon tey doxal diine digal jinne ñu tabaxal ko fa ñetti pale Xumdaan Saalihin Baniyun gannaaw ga weer wu jot mu dem fa am fa ñetti fan ba tey suñu borom ak na ngi wéy dinu xabaar ci jaar-jaar yi yenent yàlla Suleymaan
borom nee na wa wahabnaa li daawuda suleymaana ni'mal abdu innahu awaab iz urida alayhi bil ashiyyi saafinatul jiyaad fa qaala inni ahbabtu hubbal xayri an zikri rabbi hatta tawaarat bil hijaab rudduha alayya fa tafiqa mashan bis suuqi wal a'naaq wa laqad fatanna suleymaana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan summa anaab qaala rabbi ighfir lii wa hab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'dii innaka antal wahhaab fa saqarnaa lahu riiha tajrii bi amrihi ruqaa'an haysu asaaba wash-shayaatiina kulla bannaa'in wa ghawwaas wa aaxariina muqarraniina fil asfaad haazaa ataa'unaa famnun aw amsik bi ghayri hisaab wa inna lahu 'indanaa la zulfaa wa husna ma'aab. suñu borom mag ñuy xamal ne dafa mayoon Daawuda Suleymaan alayhim assalaam daf leen a mayoon may gu kawe gannaaw ko ca la tagg Suleymaan ne moom day ab jaam la boo xam ne ab delluwaakoon la ci man kuy dellu ci yàlla la koo xam ne du fàtte yàlla ma ko gannaaw ko ca la ñu tuddal nag li doxoon ci diggante Suleymaan ak fas yooyu nga xam ne doon nañ ko gaaral fas yooyu ñu di ko gaaral ba waxtu julli daal di koy romb xëy na booba gaaralu fas ga muy ci tàggatu ngir waajal jihaad rek ñu baree bari wax ci salaf yi dañoo wax ne dafa nekkoon rek ci di seetaan course fas yi te loolu ci xeetu tàggatu la ngir mën a gën a mën a am doole ngir mën a waajal xare gi noonu yàlla yi ak yaatal diine yàlla ji ba waxtu tàkkusaan daal di koy romb jant bi daal di so loolu ñoo ngi ko jëlee ci Ali ibnu Abi Talib waaye nag li wér moom mooy bàyyiwut ne da nekkul ne Suleymaan daa toog rek di seetaan course fas ak ne ca fase ba julli romb ko déedéet ci tayeef teyu ko xanaa ñu ne rek boobee ca seen charia mayewoon foon na leen ñu yeexe julli ngir nekk ci waajtaayal jihaad nga xam ne li nga xam ne day dellu ci jihaad te jihaad jaamu yàlla la am na nag Ibnu Kasiir nee na waxad iddaa taifatu min al ulama fi taaxiri nabi salaat al asri yowma al xandaq anna hada kaana mashruan id daak xatta nusiqa bi salaati al xawf xaalahu shaafiiyu wa gayruhu Ibnu Kasiir nee na am na ñenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare xandax dafa yeexee julli takkusaan ndax loolee maye woon nañu ko ca jamono joojee ci lislaam ba yàlla nag daal dina mën soxal loolee ci wottee ko remplacé ko salaatul xawf muy julli ragal nga xam ne duñu bañ a julli waaye dañuy julli kuréel biir yi julli kuréel bee yore Sénégal nday njaamarloo ñoom ñi buñu defee ñaari rakk ñee daal di ñëw daal di kii ba mu àgg daal di loolu Shaafi'i ak ñeneen ñu dul Shaafi'i loolu lañu wax Makhul ak Awzaa'i moom dañoo wax ne atte la boo xam ne mu ngi am ba tey kenn na saxalu ko dagan nañu yeexee julli ngir waajal xare wala ngir ab xare am ñeneen ñu ne yowmal xandax bisub xareb xandax ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeexe woon julli du woon ne xare bi waaye fàtte la woon kon loolu mënees na koo commenter rek ni Suleymaan li da jàpp ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko jàpp am ñu wax ne bi loolu amee Suleymaan dafa ne nañu rey fas yooyee am ñu ne dafa wax ne gedd na lu jëm ci fas yooyee dootu ko war gannaaw ga ca la ko sunu borom wotte ne ko dootoo wari fas waaye ngelaw li laa lay tàggatal nga di ko war léegi nag ñu wax ne ndax dagan na ab jullit muy jàpp ak jur di leen rey ngir rek bañ a mooy yàlla wala ngir rek ragal ci fitna am na ci waram xam-xam ñu wax ne jullit bu fekkee ne ay yëfar dañ laa bett nga amee fa ay fas ak i jur mu leer la ne boo ko fi bàyyee fas ak jur gi dañ koy jël mu gën leen a dolli kàttan ñu gën a sonal jullit ñi mën ngaa rey jur googee nga xam ne dañoo wax ne Jaafar ibn Abi Talib bis bi muy faatu ca xare ba dafa rey fas wa daal di ko yóbbaale ngir bañ jullit ñi yéefar yi daal di màng fasam woowee yóbbu ko te fas wa day fas bu baax bu ko defee di ko war di xeex ak jullit ñi mu daal di rey fas wa faatu yóbbaale faataale fas wa am ñu wax ne fas yooyee fas yu baree bari la woon am ñu ne àggoon na ci fukki junniy fas am ñu ne àggoon na ci ñaar fukki junniy fas am ñu ne ñaar fukki junniy fas yooyee am na ci ñaar fukki fas yoo xam ne fas yu amoon ay laaf lañu Muhammad ibn Awf net li na jëlee ci Saïd ibn Abi Maryam mu jëlee ci Yaxya ibn Ayub mu jëlee ci Umar ibn Ghaziya ne Muhammad ibn Ibrahim nee na Abi Salamata ibn Abdurrahman net leen ko jëlee ci Aïcha ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jógee xaswat Tabuk wala Xaybar ci kaw fasam bi wala gëlëm gi dafa am rideau bu ca nekk ngelaw li daal di upp
mu daal di xool gis lu mel ne ay doomi fawukaay li ñu tuddee ay doomi tubaab mu daal ne waaw Aysatu lii lan la mu ne ko lii samay doomi tubaab la ñu may fawee ndax Aysatu bu ñu fàtte ne bi ko yenent bi takk gone la woon Aysatu bi fi yenent bi jógee na fi ay lu yàgg Aysatu doog a nekk magum jëmm mu daal di yenent bi gis ca fas woo xam ne dañ ko mel ne lu ko defaraale ay laaf muy fasi fawukaay yi rek jël ay sagar defar daal di koy ñawal ay laaf mu ne waaw bii ci digg bi nag Aysatu ne ko fas la mu ne ko waaw fas wi li mu àndal nii nag mu ne ko ay laaf la yenent bi commencé di ko ree yenent bi ne ko fas wu am ñaari laaf nee na Aysatu ne ko yow yenent bi xanaa déggoo ne Suleymaan dafa amoon fas woo xam ne dafa am ay laaf nee nañ yenent bi sallallahu alayhi wasallam daa ree keroog ba bañuy déggee jëm yi di génn xadis bi nag ki nga xam ne mooy taxrij ahadis yi ci téere Ibnu Kasiir bii ma yor moom daf ko tade ay fal sukkandikoo ko ci ne Amaaratu ibn Ghaziya daf ko wéete te Amaaratu ibn Ghaziya ku ñuy wax ci moom la ku ñuy wax ci moom maanaam ku ñuy tuumaal la ci wax lu amut rek yu demee noonu am na borom xam-xam yi wax ne ba Suleymaan ne bàyyi naa fas yi ngir jëmi yàlla suñu borom daf ko wottee lu gën fas ya mooy ngelaw la ko mujj wottee ngelaw yi di ko yenu di ko sànni fu ko sopp ba tey suñu borom a ngi naan ñuy jàngal ba tey ci histoire bi yonent yàlla Suleymaan bi wala qad fatanna Suleymaana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan summa anaab ibnu Jarir ak ibnu Abi Hatim ak ñu neen ñu dul ñoom ci mufassiroon yi wax nañu ci lii ay asar yu bari yoo xam ne moo ngi tukkee ci jamaatu salaf yi muy salafu salih ci mag ñu baax ñi ñu jiitu ñi ci borom xam-xam yi waaye Ibnu Kasir nee na lu ca gën a bari moom ma nga jógee ci israiliyaat yi lu ca bari tamit day xaw a compliqué ci bopp ba comprendre ko day jafe waxuma la ak di ko gëm nee na loolu moom leeral na ko ca tafsiram bee mu tafsir alxuraan moo tax moom nee na du ca sori lool waaye loolu ñu tudd yëpp nag tënk ba mooy dañoo wax ne Suleymaan ci boppam dafa fàddu woon maanaam lu mat ñeent fukki guddi yoo xam ne toogut ci ab lalam gannaaw ga mu dellu ca gannaaw ga ba mu ca dellu si rek ci lañ ko digal nag ne ko tabaxal baytul maqdis mu tabax ko tabax bu jaar yoon jiitaloon nañu ne baytul maqdis yeesaloon nañu ko nga xam ne ka ko njëkk a def mu di jumaa ci boppam wala mu di jàkka moo di Israayil alayhi salaam comme ni ñu ko nettalee woon ci waxe Abu Zar ja mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ ko laaj ne ko ban jàkka wala ban jumaa la ñu njëkk a tabax mu ne almasjidul haram ñu ne ko bu ci topp mu ne baytul maqdis ñu ne lu dox seen diggante mu ne ñeent fukki at moo dox seen diggante te li ñu xam mooy li dox ci diggante Ibrahim alayhi salaam bi mu tabaxee baytul haram ak Suleymaan ëpp na junni at waxuma la ak ñeent fukki at ñu naan ñeent fukki at kon loolu day mel ne tabax ga buñ koy wax xëy na day mel ne kon ak yeesal lay doon ndax Kaaba ga sax dañuy wax ne tabax gi du Ibrahima waaye malaaka yee ko njëkkoon a tabax Daawuda Suleymaan doomi Daawuda daal di ñaan yàlla nguur goo xam ne yàlla daf ko koy jox te du ko jox kenn am ñu ne nguur googu mooy mu tabax gi mu tabax baytul maqdis nga xam ne yaa tabax baytul maqdis moom kenn du ko déggal ci kenn ko dul moom ni ko imaam Ahmad waxee ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja ak Ibnu Xuzayma ak Ibnu Hibbaan ak Xaakim ci seeni asaanid ay beneen xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Amr ibn al-As mu ne yonent bi Abdullah ibn Amr al-As boog mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna Sulaymaana lamma bana baytal maqdis sa'ala rabbahu azza wa jalla xilaalan salaasa fa ataahu isnayni wa nahnu narju an takuna lana thalitha sa'alahu hukman yusaadifu hukmahu fa ataahu iyyah wa sa'alahu mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi fa ataahu iyyah wa sa'alahu ayyuma rajulin xaraja min baytihi la yuridu illa as-salata fi hadha al-masjidi xaraja min qati'atihi mithla yawmi waladathu ummuhu fa nahnu narju an yakuna allahu qad a'tana iyyaha mu neen bi ne Suleymaan daal dafa ñaan yàlla ba mu tabaxee baytul maqdis ba noppi ñetti ñaan la ñaan yàlla jox na ko ñaar ya ñetteel ba nag ñoo ngi yaakaar ne yàlla ñun la koy jox ñaan gu njëkk daa ñaan yàlla ne ko yow yàlla lépp lu ma àtte na dëppook sab àtte te lu dëppook àtte bi yàlla dëgg la maanaam lu ma àtte rek na doon dëgg yàlla ne ko may naa la ko yàlla may ko mu ñaan yàlla nguur goo xam ne kenn dootu ko sañatee am ci gannaawam yàlla may ko mu daal di ñaanuk ñetteel ga nag yow yàlla may ma képp koo xam ne da ngaa génnee sa kër sa yitte du dara lu dul ñëw ci masjidul aqsa gii jullee fa masjidul qudsi jullee fa
nga sippi ko ci say bàkkaar ni liir buy doog a juddu ci ndeyam. yonent bi ne ñoo ngi yaakaar ne daal ñetteelu ñaan googu yàlla ñun ñii la koy jox. attelu dëpp ak atte bi yàlla moom suñu borom a ko waxal ci alquran wa daawuda wa suleymaana iz yaxkumaana fil harsi iz nafashat fiihi ghanamul qawmi wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaaha suleymaana wa kullan aataynaa hukman wa ilma. ibnu shurayh al qaadi ak ñeneen ci salaf yi dañoo wax ne dafa am ñoo doon werante ak a xuloo ñëw ci daawuda ngir mu àtti leen ndax dafa am ñaari kuréel wala ñaari nit bokk. ñii dañoo am seen garabu raisin ñii amee ay jur ak guddi jur googa daal di dugg ca garabu ca toolub jàmbur ba bee lekk raisin ji yëpp daal di koy lekk ba mu jeex ñu daal di xëy ñëw ci Souleymane daal di wax ñi nga xam ne ñooy borom garab ga daal di leen di àtteel daal di ñi da ngeen leen di jox lu toll ne li seeni jur gi lekk. ba ñu génnee dajeeg Souleymane mu ne leen yonent bi yàlla bi lu mu leen àtteel ñu daal di ko koy wax nee na Souleymane daal di ne sama baay de kilifa la waaye man de su doon may àtte du ma àtte lii mu àtte. ñu ne ko looy àtte mu ne bu doon may man du ma ci laaj kenn dara comme seenub jur ñoo dox guddi ba ñëw ba lekk seenum raisin dama naan leen jox leen jur gi ñuy jëfandikoo jur gi buñ di ratt ci seenum soow di leen liggéeyloo te bañ cee rendi benn diirub raisin ji di saxaat ba toll nam tolloon. wax ja daal di àgg ca Daawuda daal di woo ñam àtteeloon daal di ne ñëw leen ñu ñëw mu daal di fomm àtte ba mu àtte woon bu njëkk ba daal di àtte lii Souleymane doomam mujj a wax. loolu it jege naag li nga xam ne ñëw na ci Sahihul Bukhari ak Sahihul Muslim muy xadis boo xam ne Abu Zanad moo ko nottali jëlee ko ci al-A'raj mu jëlee ci Abu Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baynama imra'ataani ma'ahuma ibnaahuma iz 'ada az-zi'bu fa akhadha ibna ihdaahuma fatanaza'ata fil aakhari fa qaalat al-kubra innama zahaba bibnik wa qaalat as-sughra innama zahaba bibnik fatahakamata ila Daawuda fa hakama bihi lil-kubra fa kharajata 'ala Sulaymana fa qaala tuuni bi sikkiini ashuqquhu nisfayni li kulli waahidatin minkuma nisfu fa qaalati sughraa laa taf'al yarhamuka llaahu huwa ibnuhaa fa qadaa bihi lahaa. Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na dafa am ci jamono yi yonent yàlla Daawuda alayhi salaam ñaari jigéen yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi yore sa doom far ak till daal di leen di bett nag daal di ne coppet doomu kenn ka. mu des fa jenn doom léegi ñuy werante nag ku ci nekk naan sa doom la lekk sama doom a nekk nii kenn ko déedéet sama doom la nekk sa doom a nekk nii sa doom la lekk sama doom ku ci nekk ne daal kati liga këf di ko lekk sa doom yi morom la waaye doom ji moom sa doom la te ñoom ñaar ñëpp mënuñu wax dëgg ñaari jigéen ñooñu kenn ka dafa am ku màggee la kenn ka moo gën a ndawe ñu daal dem ca Daawuda ngir mu àtte leen Daawuda daal di àtte daal di ne ku mag ki nga xam ne moo ci ëpp ay at yow yaay borom doom ji ñu daal di génn ba dajeeg Souleymane daal dina leen indil leen ma paaka ñu indi paaka mu ne jox leen ma doom ji ma xaaj ko ci digg bi séddale leen ko ki gën a féete ndaw daal di ne ko déedéet bul ko def yàlla na la yàlla yaram jox ko doomam la mu daal ne ko yow mii bañ ñu dagg doom ji yaa ko jur ndax kii ne patt bu ma naroon a dagg doom ji mu ne patt da koo jurut bu ko juroon du nangu ñu xaaj doom ji yow mii wuxu daal di ne bul ko xaaj nar ko koo bàyyee nga xam ne bu ca deenare amee nga ne naa ko bàyyee yow mii yaay borom doom ji mu wuteeg atte ba Daawuda atte woon mel na ne nag ñi Ibnu Kasir wax wala alla kullan min al-hukmayni kaana saa'igan fi shari'atihim mel na ne ñaari at yi yëpp nag dafa nekkoon loo xam ne ci seen sharia lu valable la woon waaye nag li Souleymane wax moo gën a lëng loo tax suñu borom tagg ko wa kullan aataynaa hukman wa ilman wa saxxarnaa ma'a Daawuda al-jibaala yusabbihna wa tayra wa kunnaa faa'iliin wa 'allamnaahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shaakiruun ñoom ñaar ñëpp jox naa leen atte bu jaar yoon jox naa leen xam-xam daal di wax ne wali Souleymane ar-riiha 'aasifatan Souleymane tàggatal nañ ko ngelaw li tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna zalika wa kunna lahum hafizin nee na Souleymane ci boppam daal dañ koo tàggataloon ngelaw li muy dox ci ndigalam ca nam ko sobee nga xam ne ngelaw li daf daan liggéeyal Souleymane ni ko nit ñi daan liggéeyale Souleymane dem na ba bàyyi war fas yàlla wutale ko war ngelaw nga xam ne ngelaw a gën a daw gën a gaaw ak daw ci fas moo ko gën a ëpp kattan moo ko gën a màgg it te kul fa gi am ci yéeg fas di al yéeg dàq ak muy sonn ngay noppalu yooyu amut ci ngelaw da ngay toog rek mu sànni la fa nga bëgg ba ñu wax ne sax moom Souleymane réew mu bëggoon a dem nga xam ne bu du fa doon yóbbu fas weeru yàlla lay dox day xëy dem yendu jëfa guddi ma fanaan si waat baytul maqdis ndax dañoo wax ne dafa amoon benn
tapis boo xam ne ay dénk lees ko defaree woon ci côté yi nga xam ne ab tapis la woon nga xam ne ay dénk yu toftaloo la woon. tapis boobu lépp lu mu soxla daf cay nekk ci ay kër ak i pale ak i fasak ak i xayma ak i bagage ak i gëléem ak bépp bagage ak i jinne ki nit ak i xayawaan ak i picc saa bu bëggee tukki wala mu dem promenade doxantu wala mu bëgg a dem xeexi ji fu mu bëgg a dem nag tapis boobu daf koy yenu rek moom mu digal ngelaw li ànd daal di koy yenu sànni ko fa mu bëgg a yóbbu ko fa mu bëgg a nem bu yéegee ba ci akaw asamaan si ngelaw lu gën a woyof loola lu gën a gaaw loola daal di koy yenu bu demee ba gën a soxla vitesse ngelaw lu gën a gaaw loolee daal di ñëw daal di koy yenu nga xam ne nee ñu ne daan na jógee baytul maqdis ci digg bëccëg waaye tàkkusaan ngoon daf koy fekk mu nekk istaxar te diggante bi nee nañ ko doon dox wala nga yoroon aw fas faw weeru yàlla dana la fa fekk waaye day dem yendu ji istaxar daal di dellu si fanaan di jowaat baytul maqdis moo tax mu ne wali Suleymaan ar-riiha guduwwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun suñu borom nee na Suleymaan tàggataloon naa ko ngelaw li fi muy xëy di dem ku fa doon dem weeru yàlla da nga ko def ci yoon bi moom day xëy dem fi muy gontu di dellu ku fa doon gonte di dellu weeru yàlla da nga ko def ci yoon waaye moom li nit di def weeru yàlla moom da koy xëy li nit di def weeru yàlla da koy gont. Xasanul Basri nee na moom Suleymaan daf daan gontee Dimask daal di dem Istaqra daal di fay xéewaloo daal di gontu dem fanaani ji Kaabul diggante Dimask ak Istaqra nag doxub weeru yàlla la diggante Istaqra ak Kaabul it doxub weeru yàlla la waaye daana ko dox ci diir bu gàtt. ñi nga xam ne nag ñooy wax ci wàllum architecture ak wàllum réew yi wax nañ ne Istaqra jinne yi ñoo ko tabaxaloon Suleymaan nga xam ne turki yi seen àtte seenu nguur fa la tàmbale woon ca bu yàgg ak yeneen i réew yu dut Istaqra nga comme Tadmur ak Baytul Maqdis ak Jayrun ak Babul Barid yi nga xam ne ñoo ngi ca Dimashq ci lenn ci wax yi li Alxuraan wax nag wa asalna lahu aynal qitri am nañu wax ci mufassiru ni ki Ibnu Abbas Mujaahid Ikrima Qataada ak ñeneen ñu dul ñoom ne aynul qitri mooy an noxaas mooy aluminium Qataada daa ne yàlla moo ngi ko génneeloon mbell moom ma ngi ko génneeloon ca Yaman yàlla wan ko ci biir suuf mu di ko jariñoo ñetti fan dong Daawuda Suleymaan génnee na ci suuf ci aluminium loo xam ne moom lay soxla ci tabaxam yëpp alxuraan ne wa minal jinni man yaamalu bayna yadayhi bi idni rabbih wa man yazigh minhum an amrinaa nuziqhu min azaabi sa'iir suñu borom tàggatal Suleymaan jinne yi ñuy liggéey te sañuñu koo bañ duñu tay duñu sonn kenn sañ ta toog di féttalu ne du ma liggéey képp koo xam ne da ngaa toog ni damay génn ci liggéey bi tey du ma liggéey nee na ñu mbugal ko mbugal mu tar ñu di ko liggéeyal ay barab yu rafet di ko liggéeyal ay place yu rafet a rafet di ko defaral ay image yu rafet ci miir yi loolu nag seen sharia nangu na ko alxuraan naan ya'maluuna lahu maa yashaa'u min mahaariba wa tamaasila wa jifaanin kal jawaabi wa quduuri raasiyaatin ya'malu ala daawuda shukran wa xaliilun min ibaadiya shakuur jifaan googu ñu daal ne mooy ay piscine wala ay dex yoo xam ne ñoo koy liggéey nafa damma an alil muhallaqi jafnatan ka jaabiyati sayx al iraaqi tafhaqu shahid la rek ci waxi Aisha ju leeral ne kal jawaabi muy jaabiya day tekki piscine yoo xam ne jinne yi daan nañ ko liggéeyal Suleymaan ñu wax ko xudurin raasiyaati nag Ikrima nee na ay cin yoo xam ne dañ leen di tabax dañ leen defar ñu nekk fi seen place nga xam ne soxlawul sax ñuy déplacé wu day ñëw rek suub ci rek daal di togg suñu borom nag ne leen yéen waa famille Daawuda jëf leen te lépp na nekk ci cant ndax ñu néew ci samay jaam ñoo may sant nga xam ne jëf leen googu mu fi wax mooy togg yu bari yooyee ñu daa togg di ko joxe waaye du nguur googu ndax nguur gi ci ñoom la yemoon waaye nag jëf leen jooje nee ñu ma nga ci jublu togg yooyee waxu dur na rasiyaatin googu nga xam ne ay
tin la yoo xam ne yu ñu tabax yu ñu defar la mu nekk ci fi barab du fa jógee mu ne ko jëf leen foofee te ngeen di ma ca sant ndax ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant. ku ci nekk ci jinne yooyu yàlla tàggat la ngay liggéey te sañoo koo bañ. ñii di génnee li ne ci suuf ci ay mbell ak yu riis yoo xam ne dañ koy ñëw ak i jawaahir ak i laal di ko jox Suleymaan ak yoo xam ne nekkut fenn fu jut ci suuf. ak ñi nga xam ne dañoo mooy ñu leen di yeew ñaar par ñaar di leen takk ci ay jéng. loolu yëpp nag yàlla tàggatal ko Suleymaan ba ñëw fekk fa nguur gu doy waar waaw du doy waar jinne yi nit ñi picc yi njanaaw yi ñëpp di la liggéeyal ñëpp di liggéey ku nekk rek di liggéey ñuy tabax rek nguur gu jëm fu kenn xamul. mooy ne yàlla ne suñu borom may ma nguur goo xam ne sama gannaaw dootul yell ñeel kenn bi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. borom nangul ko fa saqarnaa lahu riihan tajrii bi amrihi ruqaan haysu asaaba wa shayaatiina kulla bannaa'in wa ghawwaas wa aaxariina muqarraniina fil asfaadi haazaa atawnaa famnun amsik bi ghayri hisaab. ñu nanguute liggéey ña nga leen yeew ciy jéng wala ña nga xam ne dañoo def lu yayoo yeew ciy jéng ña nga leen yeew ciy jéng nga xam ne loolu sax day représenté ab prison nga xam ne comme daanaka état bu mat sëkk la yoroon organisation lépp te moom moo nekkoon ca bopp ba di doxal lépp moom Suleymaan ibn Daawuda alayhi salaam. kon ñu am foofu ba jotaay bi di ñëw incha allahu taala.